jog di dem ci ay yeneen dëkk ngir visiter donon lool metti maire bu ndiaré ma Mali Fall ba taxone mu ab yene défar ab manège xalé yi di am fuñu fowé wanté tamit ñeneen di jog ay dëkk ngir rek ñeu visiter suñu diwan ci biléw bi té manège nak mo ngi xamlé rek li ni mel dina tax ñu jaay culture ndiaré manège bi dootul nek manège rek mais dañu preuve to wala jaayale dëkk bi ndax jurbel li fi nek señ bi def ko fi dafa nek la nga xamni seug for rek mo ñu dess bo gisé au mbour dox hôtel ya dox geej gala té ñun señ Touba mo raw geej ci ñu kon manège bi bokk na ci yi nga xamni bokk la na ko ci programme bi ak hôtel bi su doxé ba dox waxuma wañjaré wañ ñeneen ñoo ñi tepp ci ñu boole ko paquet ju visiter walé dëkk bi mu commencé ci xalé yu ndaw yi nga xamni bu ñu magge magawale lool bu boba Jurbel mu nekk benn ville touristique tourisme religieux bi ñu anko duggal ndax loolu mën naa dox loolu luñ ci liggéey la te ñun ak Pape Farissé ñëpp ñu ngi ci waxtaan fii ba ay 2-3 mois loolu it nañ ci mën avancé moom mooy liggéey manège bi beneen bi xam ne aussi lii buñ ko fi liggéey yéene ko moom nit day ñogal la moom li am fii moo am feneen rek waaye nag ñaarim dañoo yomb di xeeb luñu moom léegi la rek waaye bu njëkk ba sax bu nit amaan oto du ko nangoo def deel dekaalu koy def ndax day mel ni dëkk Ndiarème gàcc la ci ñun te déedéet manège bii ñu am fu ngeen dem lu mel ni yaf am kon yéen waa petite enfance coordinateur utiliser leen ko jël leen ko yéen a tax ñu def ko waaye nag Ndiarème ne yoo tam bu na amee seen yëf ba ko fa naan nañ leen dem feneen ak bee dàq ba nit la moom da koy téye ba gis leneen ñun warut ñoo ñee kenn lu dëkk yi am war nañ koo am ñii am nañu manège am nañu manège bu weesoo bi le manège maire bu Ndiarème ma Mali Fall am na ay projet ngir defaraat yeneen bërëb ngir rek mën a taxal dëkk bi di Ndiarème dans 15 jours su neexee yàlla stade municipal dinañ ko démarré liggéey fii pour 900 millions parce que am na ci ren dëkk dina am ci ñun de fan yi di ñëw quartier bu ci nekk dinañ fa tabax ay maison communautaire nga xam ni day am këru attukaay ci biir maison de la justice day am ay état civil secondaire quartier bu ne na ko am léegi quartier bu ne na am bureau conseil de quartier quartier bu ne na am bureau pour délégué de quartier yi quartier bu ci nekk dina am pour jigéen ñi ak fu ñu dajee dinañ ko commencé fan yii loolu bëgg nañ ko liggéey terre de verdure bi tamit fan yu gàtt dinañ ko raser tabax ko ba mu mel ni grand théâtre pour un coût de 700 millions ndax Jurbel mën na dund gage parce que équipement la amul su fu loolu lépp amee nag doomu Ndiarème chaque àjjuma dañ mën dëppaat ñenn ñi ñëw ci verdure ñii di seen doom ci fawukaay bi ñu toog fi àjjuma samedi dimanche raxas doo ko delluwaat Dakar waaw parce que bu fi nekkee rek nit ñi ñëw mais bu ñëwul dara ñëwul nit ñi dañu sawar fekk si su boobaa mee nag tailleur yi di ñëw Jakarta yi di doxal salon de coiffure yi di lett jaaykat tiche di jaay économie Ndiarème dundaat dëkk bi di neex kon loolu bokk na ci li ñu bëgg a liggéey loolu nag mën ñu ko def sans ñëpp ñu jàpp ci dugal seen loxo parce que nag dëkk pour mu dox da ngay mel ni ñu mel ni Diaw Bache ñu mel ni Sima ñu mel ni 5000K ñëpp dañu jël seen alal investi ko ci dëkk bi ndax du yow gëm ni dëkk bi mën a dox bu leen déglu ñu naan Ndiarème loo fi def di dox Ndiarème mu ngi dox de mu ngi dox bu baax te dina dox nag ne leen gëm ni dëkk bi bise nga ñëw ci kanam ni dina fi bëgg kër mu tëkk kon nag Diaw Bache gëm nga ko ba presque ba ñu jubóowee lu mel ni 90 millions war nga ko investiraat ci place bi yàlla la ko yàlla yombal
kon nak bu ngay investir ci yeen la yakar pour mu jotat khalisam kon amna ay restaurant yu moderne ma nga nalé amna shawarma pour jengeni yo Ousmane jeng shawarma yaangi fi amna ay classe amna salle de cinéma buñu paré ñun ñëpp nañu visiter bagage amna salle informatique en même temps fi may wax ni ñu ñuy filmer actuellement amna ben réseau ba nga xamni lu fu way def duggal fi sa dom ciow lu mu am dana ko am caméra de surveillance ya nga ne fep na ni yépp day ko sécuriser ndax lo jël ay dom jamour ba paré den baye ci musiba kon lool lepp dinañ am temps visiter ko bu ngeen gis ko kon li yéna ko mom fi ba la 31 décembre na dëkk bi xumbu na neex lampi tak pétard yi dox lu am Dakarou am fi lool mooy dëng bu kenn dem fenn Diaw Bass dina ko assuré ak ñu mu ko bokkal te dina leen bëggal lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko am kon nag li may wax mooy manège bi ak ba pare day tabax benn RPM bu bees au moins 100 millions dinañ ci waxtaan ak conseil ñu tabax ko ci digg mairie bi kon ñun am nañu programme 2 ans yoo xam ne bu ñu yàlla dimbalee njaarem dinañ ci gis boppam kon nag di leen wax ne mën ñu koo réussir sans yéen. Liggéey ba njaareem bokk si dëkk yi gën a naat mooy bëgg-bëgg maire bu njaareem Mali Fall ci ay jeexintal kàddoom mu ngi sant ay militantam ak waa njaareem ci liggéey bu am solo bi ñu def ci élection yi ñu génn. Di remercier nag mouvement gëm sa bopp ñoom ba ñu àndee ba tey daa ñu ngi ànd ak ñun di jàppante yàlla tax te loolee dara saxu ci lu ànd ak bëgg rek yàlla ma leen yàlla fayal da élection bu mu jeexee yàggul mais ba ma leen ooyee ñëpp da ngeen bàyyi seen yitte ñëw kon mënumaa wàcc sama kàddu veen wax ni da ngeen jàpp rek te yàlla tax da ngeen téye te yàlla tax nee na àndandoo ànd ak waa Njaareem ñu defal dëkk bi ñun Njaareem desalatuñu dara ñun def nañu ñaari yoon maire def ñaari yoon député bu yàllee defee tamit ñu jëf keneen danoo war a sant xam ne Njaareem ñoo leen amal bor amuñu ñu bor foo mu leer foo mu leer parce que loolu mooy dëgg kon nag yàlla na yàlla yàlla defal daw Njaareem taw feex yéen ñi bàyyi seen yitte ñëw nekk ci base yàlla na yàlla fay aw ma seen fay yéen ñi ñëpp yàlla ma leen yàlla fayal ndax base ak gaa yëpp kontaan nañu ñëpp ngi ñëw taxaw toog bàyyi seen yitte di ay mag di ay màggat ñu ngi nii yëpp kenn ku ci ne am na ay 70 ans ñun ñëpp a ngi toog kenn ku ne gis naa ko dugg naa ci xolam sant naa leen gërëm naa leen xam ne tey bu ñu ootewoon ci base bi wér bu boobaawee du rafet mais yéen a ngi jàpp seen yëpp bu sa baagee yooyu ñu ngi lay sant yaa xam loo nga bëgg ci dëkk bi yàlla na ko yàlla defal xam nga xam ne daal jàpp nga ñu jàpp nañ du noonu jàpp nga ñu jàpp nañ loolu na leer nañ yàlla yàlla defal taw feex ñëpp kon nag bu ñu fi jógee nay visite yëpp na ngeen ñëw ngeen visite fii DJ Ange ñu ngi lay sant.